xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Mansour Faye di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññaat premier ministre bii di Ousmane Sonko. ci li ni mel kii di Mansour Faye ne lu muy njëkk a laaj moom mooy ana waa société civile bi nga xam ne ginnaaw ba président Macky Sall nekk woon ci bopp réew mi ñoom ñoo lancé woon ak pétition ngir jéem a daane gouvernement wu président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi ndax ñooñee dañoo gisoon que ne lu président Macky Sall di daan amal ak démocratie dëppoowuñu woon. nee nag lu mu gëm moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko nga xam ne akub yàlla bu ndaw la dalee naa manipuler comme nu manipuler woon Sénégalais yëpp. ne ci manipulation yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan amal moom ci wàllu boppam daal dina koy firndeel ndax daa yëkkati woon ay kàddu Sénégalais yëpp di ko dégg mu ne da doon amal ay simulation jëmale ko ci ay malaise ginnaaw ba mu nekkee woon ci kaso ba ngir ñu daal di koy yóbbu pavillon spécial. ne tamit gisoon nañ premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi ba mu demee woon ca Bignona muy faire semblant ne daa am akub malaise bu ko daal di dal ginnaaw ba mu fa daan amal akub meeting. waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi ginnaaw ba ko takk der yi di daan teg loxo ci coow li nga xam ne moom ak Adji Sarr ñoom ñoo ko seexoon daa jékki-jékki woon jël loxoom yi daal di mel ni kuñ monote te ne ba gannaaw suba benn takk der musta monote kookee di Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko doon teg loxo ci réew mii di Sénégal. ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ni mu nekkee woon ci opposition bi ginnaaw ba waa parti bii di Pastef jëlee réew mi tamit ni mel la daal di continuer ndax ne ci manipulation la nekk di yore réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.